Awa Cheikh ak ABC nan lañ nar a mujjee. Tidiane li Khady bëgg tôt ou tard na ko ci fekk si waaw wala déet. Khalil un bon mari. salaamaaleykum mbokki internet yi dalee nag jàmm ci Buzz 7 Media. Khalil Thiam ni mu réagiré ku mu bett ku foogoo ne daf ko indil ay problème ndax topp bi mu ko doon topp ak li mu gis te neexu ko ak audio bi. ñu bari nag jàppoon na ni Fatou Bintou ak Khalil seen diggante fan yi problème lay mujjee mais gis ngeen Khalil Thiam dafay bañ li ko daloon ci passé dalaat ko parce que jamono ji nee na Fatou Bintou Ndiaye tuumaloon naa la loo xam ne si defoo ko mu naqari la lool te xalaatuma ko defaat ci sama àdduna kon mu mel ni confiance bi mu jox Fatou Bintou Ndiaye gën a yokku. ABC ak ki nga xam ne moo di Awa Cheikh diggante fu mu nar a mujjee mu mel ni Awa Cheikh dafa commencé bëgg waa ji wala bëtu yërmande la koy xool wala daf ko commencé gis boppam ci moom. parce que gis ngeen li mu ko expliqué nee na ko man damaa màgg gis sama papa di maltraité sama yaay mu mel ni Awa Cheikh dafa dund loolu kon daf koo laal ci xolam mu mel ni Awa Cheikh dafa commencé jàpp coppati waa ji wala dafa jàpp ne am na yërmandeem. Khady Thiam ndax Tidiane na ko fekk si ci lu mu bëgg tôt ou tard est-ce que tamit du topp bëgg-bëggam mu mel ni Tidiane ngor moo ko sonal tamit moo ko jiital lu mu ñàkk-ñàkk lu mu metti metti mu mel ni du Khady Thiam nag mbëggeel ci Tidianam weesu na loolu parce que gis ngeen li mu def yaay li mu wax yaayam nee na ko maa ko sàcc jox ko Tidiane pour mu ñaan si ma kon Khady Thiam bëggeel ak Tidianam lu mu laaj da koy def te nee na ko ba leen may Ousseynou may continuer di njaaloo te doo leen si man dara est-ce que nag ki nga xam ne moo di Tidiane dina ko fekk si lu mu bëgg waaw wala déet. si Jojo Mbaw ak Sadikh gis ngeen Jojo Mbaw ba mu matu démb Sadikh ñemewu koo sax laal daf koo seexlu wala daf koo bañ ba tey nanguwu koo sax laal parce que daf ne Omar Thiam jàppal te nit ñi mënuñoo comprendre di ko xas bu dégg ba jëkk te mënuñoo xam tamit li muy dund. su amee doom dafay continuer nekk ak moom ak doom bi nga xam ne juru ko wala dafay jéggal wala dafay xaawe suturaam parce que Sadikh jamono ji sonn na trop te mënut a bàyyi Jojo ndax ki nga xam ne moo di Papa Ndiouga mbokki li leen indiloon tey seen chronique du jour mu nekkoon Babel merci beaucoup wéy leen di abonné tey partage ci yeneen vidéo